ki takk gàllaaj du caagi ne ku takk gàllaaj rek daa dem ci ab jabar ndax xeeti gàllaaj yi dafa bari am na ñoo xam ne dañuy bind alxuraan di takk am ñoo xam ne dañ leen di bindal alxuraan ñuy takk te leneen jaxasoo ci lu dul alxuraan lépp lu dul alxuraan moom borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne baaxul diisu ko takk waaye alxuraan képp moo am ak jooyoo ci diggante borom xam-xam yi ndax dees na ko takk wala diisu ko takk la gën a dëgër mooy diisu ko takk ndax yonente ba tëkkul saxaaba yi takkuñu jàngale wuñ ko kon ñàkk gee takk moo gën waaye nag diisul wax ne bokkaale la itam ba tax na yow boo gisoon ko takk ab téere te xamoo lii lu mu doon lay cosaan mooy as sitr bu dee julli mu wóor la ne kii takk na ab téere te xamoo téere lu mu doon yow kooku bu mu la concerné sa yoon nekku ci loolu moo tax sharia dafa am nu muy jàngalee noo xam ne nu am sutura la moo di doomu aadama yi lay cosaan ci ñoom mooy sutura loolu moo tax imaam ji taxaw fii di julli doone balaa julli nañ waaw kii li mu wax Babacar Diagne booba ci TGP bi dafa doon laaj ndax takk téere takk daal laaj dagan na wala araam na ñu ne defoon naa leer xam nga TGP dafa da ngay limité temps bi da ngay limité da ngay sentir ne tu n'es pas libre ndax limite bi ba defee yu bari surtout première fois bi doo am disposition yi nga waroon am yëpp doo ko am ak possibilité yi léegi da ngay gis ñuy jàng aslëf ñu bari ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne takk gàllaaj araam na dara gënu koy juumte ci àdduna xadis bi leen wàcc mooy man allaqa tamimatan faqad kafar ku takk tamima weddi nga moo tax ma ne xadis lu jafe la lu mat a jàng ba xam baati arab yi rek fab téere xadis mu wër lee xadis bu wër lee téere bi xadis bu ci nekk wér na yomb na waaye taxul a xam xadis waxoon na danaa misaal toujours xew-xew boobu xewoon diggante ibnu Shubrma ak ibnu abi layla ak imam abu xanifa toujours ma di ko misaale ci mbirum xadis ak ni mu demee man àllaqa tamimatan faqad kafara li ko indi lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee biñ ko yónnee mu nekk Makka dafa fekk arab yi am ay jëfandiku yoo xam ne tradition la woon ci seeni maam ñu daan ko def yooyu yëpp wuuteeg li lislaam indi arab yi dañu daan def bu ñuy tukki dañuy jubal genn garab dàq la ca nekk ci picc bu ñu naawee picc ma bu naawee jëm sowu lañ doon defee ñu bàyyi ko bu naawee jëm penku jëm ndeyjoor ñu ne baax na dal di dox yoon bi ñu amoon li ñuy tuddee al islam xërëm boo xam ne dafa taxaw nii ñu wut ay bant ay islam yoo xam ne da ngay dikk wëndeel bant bi benn bi ñetti bant la bii dañ cee bind al amir bii ñu bind ci al naahi bii ñu bind ci al mutarabbis al amir mooy defal al naahi mooy bul def al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono boo wëndeelee tuuti poignée bi bant bi génn nga xool liñ ci bind bu dee al amir nga dem bu dee tukki la bu dee xare la bu dee lu mu doon rek bu dee wuti soxna la da nga ko def bu dee al naahi nga bàyyi bu dee al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono ñu gëm loolu ñu gëm itam ne ku takk sàllu cooli da ngay gudd fan moog dojaru lépp ñu gëmit ne tàggum benn picc bu ñuy wax xoob ku ci jël benn ban takk ko da nga bari wërsëg ak yu bare yoo xam ne caaxaan yooyu la woon tàggum cooli boo ko takkee da ngay sàllu cooli yi da ngay gudd fan loolu daanañ ko takk tamima la yooyu mel noonu mooy tamima yooyu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne man àllaqa tamimatan faqad kafara képp ku gëm ne lii mën na jëriñ dara weddi nga li Muhammad indi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu ne ndax xam ngeen lu buur bi wax ñu ne ko déedéet mu ne wax na ñaar nee na te fekk dafa taw ba séet kii ne biddiw sàngam moo nu tawal ne weddi na yàlla kii ne suñu borom nu tawal moo nekk ci tawhid yu mel noonu nga xam ne arab yi dañ koo gëmoon ci la tamima bokk mu dikk rek ngir dindi loolu tamima bi ko arab yi wax l'islam ñëwagul te ay doj la woon daan doon wala ay bant yu jóge ci tàggum dara wala yax wala leen loo xam ne dañu foogoon ne lii mën na dara ñu di ko takk mën na leen a fegal dara wala mën na leen a xëccal lu baax lu ñu bëgg wala mën na leen a indil njiglaay wala gaaf yooyu la moo tax ñu man àllaqa tamimatan faqad kafara tamima looloo ko tax a jóg loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere téere bu ñu takk liñ ciy bañ mooy wax joo xam ne xamuloo
lu mu tekki xamuloo kéefar ngi ci biir xamuloo ay kuu yu jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla nga xam ne dafa seet ba xam ne yàlla doo nga mën kenn mënul dara lu dul yàlla mënulee gisul yàlla bu mën koo jàpp takk ko waaye wax yàlla ci yàlla la bokk ndax meloom la ñu fab aaya alxuraan takk ko wala turu yàlla kooku tawxiid la wane na ne kenn mënul dara lu dul yàlla damaa dellu si wéeru ci yàlla kooku tawxiid dëgg la ci gëm yàlla ngoog léegi nañ seet téere fiq yëpp li ci jàng yëpp seet ko benn bu ci nekk amul benn boo ci xam dana la wax ne la takk gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ la wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bérébu sobe la boo amee gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ la wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bérébu sobe la boo amee gàllaaj fi ñu ko teg fi ba dugg même bu fekkee jaaro bi nga teg sax tur yàlla ngi ci locc ko teg fi ba dugg ba génn nga solaat ko loolu la ñuy wax c'est que dem chara risalatu min abi zayd al qayrawani da nga gis wax ko ci boo seetee xalil da nga ko gis boo seetee téere da nga ko gis mag ñi jàng ni jeexal seen bind ay juróom-ñetti fukki at jeexal seen bind yëpp ci gëstu l'islam ak xam ko nekk fi téere yi fi nekkoon yëpp yu jógee penku yu jógee seen sow yëpp ñëw fi kenn gisu ko ci ba ci at yu mujj yi naar yi bëgg a dugal suñu bopp loo xam ne amul woon duñ ko nangu politique la nag te ñi ci topp ñëpp nag dañoo xamul na mu demee xamuñu la xew duma ko mën a wax ndax public la te politique la waaye bokkul ak l'islam léegi boo seetee dañ ne xadis bi ci gën a wér mooy sayxul Buxaari ak sayx Muslim ñoom ñaar nag far xadis bu ñu daje lu dul alxuraan loolaa la gën a wér ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne boo dee takk gàllaaj wala ngay muslu wala ngay jàpp baat boo xamul baat wax joo xamul rek dañ ci nekk waaye bu fekkee ne wax joo xam ne tur yàlla la moom taxul ñuy wax dégg nga barkeelu la non seulement barkeelu waaye tawxiid la bu dee itam alxuraan noonu kon wattandiku ci baat yoo xamul am na gis nga yoo xam ne wala man daañu ko wax ko bind ci listixaar la mas naa koo def dama koy bala suñu borom ndax waxi ajam la lu doy waar la boo ko defee li soxla si ngay laaj moom da nga koy daal di gis bu leer a leer waaye gannaaw waxi ajam la te xaw ma lu mu tekki maanaam du arab du làmmiñ mu ma dégg dañ ko ba ma ci dugalam du ba mag booba waaye dootu ma ko defee tamit bu soobee yàlla du ma ko wax itam kenn di ko dégg di ko def ba ay juróom benni baat lay jege yomb